أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صير الرضا والتمكين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مقداري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñi ñuy wa daal yépp di leen ziaré fasiyene delu ci wat ci sun darsu masalikul jinan bi cheikhna cheikh ahmadul qadim radiyallahu ta'ala anhu. Ñi ngi wara tambalé faslun buntu bi nak da ci jangalé ñi faatu liñ gëna bëgg moy del ci aduna mu soñé ci itam yow mi dundu ta faato go nga gëna gor gorlu bala ngay ag ci mebal yoy mune war ghabul asiyai gën ja xemé mu yef ya lel am wat ñeel way faatu ya raddun modi ak dello ila dunya jëm ci aduna mahal hayati andaku dundu walaw suwayatun don ta as waxtu la faqat rek li ya'malu ngir nañu jëf salihatan jëf ju baax tanfahuhum jëf ju baax jo xamne dana len jariñ in ghafalu ndegam delu ci wat nañ mune ñi nga xamne dañu faatu ba dem al-akhirah bu len lajoon waye lu ngeen gëna bëgg ben xemem tef rek lañuy am ben xemem tef rek lañuy wax ne mom lañ bëgg moy ñom dal buñ mënon delu wat aduna waye nak buñu ñew aduna ñu and ko dundu lan mo leen bëgg lan mo leen xeer ci bëgg ñew aduna dañ fay ñew ngir bëgg yëngu ci koom aduna wala ngir bëgg agalé tole yi ñon bay wala ngir bëgg ubi bitik dedet donte dañuy ñew aduna donte as waxto lu mu gatt gatt moy dal nañu def def ju bax jo xamne danañ ca mëna jariñu buñ delu wati ëlëk lool rek moy seen mebet la kon nak yow mi dundu faato go la jëk ngay ag ci mebet yele kon nga la way faxtani man na nga mang baax ya umrin aji desi dundu xaduma da jej weyna bi khayra ta'atin ci lulu top yalla wan hadan ta nga bur lil khayri ñiel aw yu qabla fawatihi la ñeek ak fatam wala taghful tabu saggan abadan faw an muraati walif ngay samonté li bawtinil jasadi ñiel bir yaram wa mune kon nak yow mi dundu na nga mang profito ci sa dundu gi rawatina li nga xamne jotton na jall ci sa dundu ta jaamu wo ci won yalla kon li la defé ku neew na nga dadi bur gaaw gor gorlu fasiyene futti ku jaamu yalla fasiyene furtiku jëm ci aw yiw la ñëk loola dila faat manam la ñëk di ñëw mune bul saggan mukk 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 ci di samonté ak sa biir yaram moy xelmi ak xolbi xolbi ak xelmi de leen nemmiku ba xam li ñuy kër kërë ak li ñuy yëngutu ndax loola lu baax la wala du lu baax bu fekkee xelmi ak xolbi ñi ngi xalaat wala di bëgg lu baaxut gawal genné len ca ndax xamoo kañ la dédi ñew bu féké xol bé xel bi ñi ngi samonté ak lu baax di ca gor gor lu santal yalla ta gën len ca ñaax fasiyene ca sax wa la jënk ngay dem fele wa kun nga nek ukhayya yow sama mbokk babital hawasi ngay tak say yek yek mu jublu ci ciéri fi kulli waqtin ci wep waxtu hafisal anfas ngay aji wattu say no muna yow nak lima lay denk mo yow julit bi na nga tak say juroom ñaari cieur bu len boyal samul sanni len rek ñu boy lu len neex def dedet na ngay tak loxoy moy juroom ñaari cieur yi ba dum def lu wërta def ba di kadalika nopi bu mu diglu lu wërta diglu lamiñu bu mu wax lu mu wërta wax tanki kadalika bir bek peymi lenn lu nekk na nga leen tak te di leen samonté ak ñoom
buñ def liñ warta def ndax buntu manam ma cër bu nek dafa jakarlo buntu sawara te cër bo xane moy nga ci yalla rek buntu boba wala iyaz billah modi buntam ba nga xamne ci lay jaare say noy itam nga diko tak wa say noy itam nga diko tak di tak noy del noy yi del duggal noy ci lo xamne lu neex yalla sun borom tabaarak wa ta'ala la manam dund gi ngay dund noy yi dem ak ñew noy yep de len noy ci lo xamne lu neex sun borom tabaarak wa ta'ala la bi maana ben waxtu bu mu ñew ngay def ak mo yalla ndax li anna kullu nafsin nak jep noho min rajulin bu tuké ci waye jawharatun wurus la nafisatun way aji ganjaru moy wu cher lam tanjali bo xamne feñelefu ko mune na nga xamne kat gep no go xamne dom adama mi ngi koy noy di dem ak ñew na xamne noy yoy muy noy wurus wu fora fora for la wa wo xamne fam ko neub kenn geneeguko wurus nak ko ko amé lola neex man nga ko ci jënd lola neex man nga ko ci def noy itam non la mel lolou lim ci jublu dal moy dom adama mi ginaaw mi ngi dundu di noy xamal ne mi ngi ganjar mi ngi wursu foro for ki nga xamne fatuna nak mom xam nga ne wursu waw ñak nako bi maana meunatu ta jaamu yalla ca noyam yoyé meunatu ta jaamu yalla meunatu def dara ndax ay noyam jeexna motax wursu foro for la yumkinu dana jappane an yashtari mu jënd al kansa am kom biha ci noy yoyé wala ci wurs wowe comme wo xamné la yatanaha du daytalu moy du je khayruhu aw yom fantabiha na ngay yow wurs ku ko yor man nga ca jënd comme bare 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 comme wo xamné du jeex noy itam man nga ci jënd aw yiw ni nga ci jënd moy nga jaamu ci yalla noy mi ngi dem ak ñew yaangi and ak sa wër dara jot la yaangi noy ngay wax aw yiw di def aw yiw di yene yiw te diko jef ndax ikhla'u 'abdin wetaluk ab jam nafasan genno min ta'atin ci top yalla yujibu da fay waral hasratan ak reccu lada laho ñel ko fi sa'ati ci bispenci ba mune ndax nit ki bu fekke amna noyu gu jall ci mom to noyu gogu jall ci mom nak defu ci genn jaamu yalla bi maana daf ko neenal difu ca genn jaamu yalla lolou de bu ëllëgé yowmal xiyam lam koy jural moy réccu gu metté la koy jural moy dafa naan ah fi kat ma ngi doon noy waye defuma ci jaamu yalla nekkuma ci dara kon sagane na sama waxtu wo xane mëna na ca def lu baax waye defuma ci lu baax ta ginnaw lima jaamu yalla lo jaamu yalla ci ay waxtu ñu fay la ko ta waxtu yu meuna nafé jaamu yalla jaawumu fi yalla waye dama ko def ci ay neen lo xamne dug mo yalla sax waye ak neen la ben ma ngay nelaw wala ma ngi ci am pox wala yu demé nonu lolu ak reccu gu metté la koy jural ala yowmal khiyam amma idha akhlayta andal dem wel nga noyoy nogu noy gogu nak fi ma'siyatin ci mo yalla manam noy gi bi ngay noy yow fi dala fek ngay mo yalla ah lolu fasari ko lolu khusranun ak perte la mubinun gubir fadriya da nga xam lolu nak moy perte deug nak manam waxtu jall wala ay minute wala seconde jall te yow moyo ci jaamu wo ci yalla waye moyo ci yalla mune lolu ak reccu la lay jural ëlëk yowmal khiyam waye ay waxtu jall wala ay minute jall wala ay seconde jall te minute yoy ak waxtu yoy di jall kat dala tek ci ak moy yalla mune lolu nak modi perte deug yalla ñu ci yalla musa kon wa a'miri nga dundal al awqat waqti bin nawafil ci xete nafile yi ba'd al fara'id ginaw farata yi bila taghafulin ci ludu sagal mune kon nak fo tollu nga dundal waqti yi fo tollu nang koy dundal na fess del ak yiw aw tankal sa bop waqtu wu nek la nga ca wara def ci xete jaamu yalla ci xete nawafile yi waye nak ginaw ba farata yi jalle ba nopi ndax bala nga sarxe da ngay fay bor ba nopi bala nga tarxe da ngay fay bor ba nopi farata yi namat nga do ci tek nafile yi baña saggan nak melne am ma serigne yaay
nga xamne mom bu xese def faratay rek mom defena jambar la mom dal julli juroom du ca doli dara wéru koor du ca doli dara azaka du ca doli dara waw kon na ngay def xéti nafilé yi lo man mo xam xéti nafilé julli la mo xam xéti nafilé wor la dana la ko wax légui wa hakaza naka noni bu fekkentene da ngay liggéey te yene wo ci aw yiw li nga yene ci liggéey bi moy alal ji boko amé fas yene ci ak moy yalla wala lanen ak lanen lu déme non ah kon bu boba olé nga cey am ab tuyaba way dang cey far am ba dang cey far am bakkar ndax innamal a'malu binniyat wa mislaha bok na ci li ñuy dundé la waxtu te ci war ci gor gor isalu khairin moy agali aw yiw aw surur wala mbekte li muslimin ñeel ab julit duna gharamin ci lut aw naqar wa shurur ak ay bokk na ci li nga xamne luñu wara jaamo yalla la ta war ko denc mu di ndaxanteef ëlëk moy di fexé bëggal ab julit ak di fexé jariñ ab julit ci aw yiw mo xam yiwu wax la moy likoy jariñ ci diinem diko jariñ ci adunaam nga diko wax ngir mu man ca bëgg waye itam nga diko jox wala nga diko defal lo xamne da cey bëgg moy nga diko defal lo xamne da cey bëgg bi maana dal lepp lo xamne luy bëggal ab julit la ak lepp lo xamne aw yiw la wuy add ci julit nga di ci gor gor lu diko def loolu itam lu baaxa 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 baax la waye nak nga baña naqarul ab julit bi maana ab julit mom boko mën ta jariñ bu ko lox ab julit boko mën ta bëglo bu ko merlo ab julit boko mën ta jariñ bu ko lox ab julit boko mën ta jox bu ko xañ lool ci teunk dal moy lool ab julit dal nang koy defal aw yiw ak lepp lo xamne daf koy begal lool lepp tiyabe ko sarxe lay doon buñ agge ci buntu ba dana la ko ci leral li yes dal moy joxo ab julit bo nopi diko far nak safan bo moy diko nakaral ci ay wax diko nakaral ci ay jëf rawati na nak ngay jël alalam wala rawati na ngay yak alalam nak nakaral mom yaatuna man na doon ci ay wax man na doon ci ay jëf wax ba na ngay dencal li nafsika ñeel sa bop ala tamadi ci ak sax zaghirat al wird ndaxñ teefal wird ndaxñ teef buñ ko xam moy lo xamne dañ koy denc moy compte min al awrad ci ay wird walaw qalil ak donte lu neew la li yakona ngir na nek fi xadin ci ëlëk man fa atan di njariñ yawmal jawa ci bisum jaqare ba wanakad ak bisum tis ba mune nak ah na ngay dencal sa bop lo xamne ya sa digënté ak sa borom rek lay kenn du yëk nga xamne werda la waxane ya koy defal sa bop diko denc nit ñi duñ ko xam kenn du ko xam ya sa digënté ak sa borom rek mo xam ndax werda waxon na la ko moy ab dok bo xamne ya ko far ya ko warlul sa bop waru la ya ko warlul sa bop sakal ko waxtu wo xamne dang ko cey def waxtu wo bu jalle nga fay ko mo xam alquran la joy jang mo xam ay julli la yoy def mo xam koor la goy def mo xam sarxe la mo xam zikari moy julli ci yentibi sallallahu alayhi wasallam ak astaghfirullah hasbunallah wala dem non wala di jang qasida yi nga xamne cheikhul qadim radiyallahu ta'ala binnako wala sun mag ñu bax ñi bindiko te di ca tag wala bepp qasida bo xamne bind nañ ko di ca tag yentibi sallallahu alayhi wasallam rek wala ñi julli ci mom nga diko jang gi ngi koy jang nak nga diko def saghira buñ ko defé moy lo xamne yow rek ya koy xam ndax biñu wax compte kat bo xamne dang koy def ci bank ah code ba ak la cey likoy ubbe gi dem nonu ya koy xam do bëgg kenn xam ko manam nga diko def ci waxtu bo xamne wala heure bo xamne heure bi yow rek ya koy xam ndax nit ñi kat ndax loola kat mu man la jariñ ëlëk yowmal khiyam ah donte lu neew la donte bu julli donte ñaar rakka la waye saxal ko rek def ko ndaxan ci donte sarxe la donte ay astaghfirullah lu man lu mu neew yow daal wutuko werda rek defal ko dog rek saxo ko rek ndax bu ëllëgé lu neew mu man la jari bokay def nak wahris na nga xër ala al ikhlas ci selal ga lu ci am solo la wal ikhfa ak neub ga anil wara walif mbinde fi tum dah def na la tag la dal jazaa'i fa fay ga ndax fa jullu ma bana li ëpp ci li nga xamne feñ lahum ñeel leen ñom nit ñi minhu ci jëf fala yakusuru du bari naf'uhu njariñ la xadan alak iz yujtala badif nako niir mune boy def zaghiratul wird wo bokay def nak na nga xër ci selal ko def ko ngir jëmmi yalla sun borom tabaaraku ta'ala rek
waye lo man ci def ko ngir man ko neub nit ñi nang ko def ndax loolu moy tax ëlëk ñu man la jari ñu man la tag ndax bari na xéeti jaamu yalla yu ci ëpp kat lepp jaamu yalla go xamne nit ñi man nañ ci tek bët bo moy tut ñariñ la du bari ndax saytane man na ca dugg duggal ci ngistal saytane man na ca dugg duggal ci nawjef saytane man na ca dugg duggal ci as-sum'atu deggal saytane man na ca dugg duggal ci al-ujbu ak yeneen ak yeneen yi dama legi jëf gi nga xamne nak yow rek ya koy jëf kenn xamut yow rek ya xam ya sa digënté sa borom ah lolu mo upp ndariñ fuuf ndax lolu dang ko selal dang ko def ngir jëmmé yalla sun borom tabarak wa taala rek mom sun borom mom mune tanbihatun li ayyata la wa tatimmatun ak motli akhrajtuha yoy gennena len min adh-dhahabi jitir bi ñoo dhahabu ibris bu imam al-yadali junjon nako ci kanam wa ghayrihi ak banen tere bu dud dhahab mune li dal ay yete la ak ay motli yo xamne dama ko bëgg motli yo xamne mang ko genné ci tere bi ñoo dhahabu ibris waye dana am banen tere bo xamne itam dana ci tibbu bo xamne du bokk ak dhahab من قلت وحنا من سيخ الخضم رضي الله تعالى عنه لقد غر ورنا اللعين إبليس الناس نتنا واستغلوا ني يتوا بما كي لو خاني يجر دافاي قتي بأسا أو أي من إبليس دال ورنا يالله يالله ربكم موم إبليس موم موغا خاني اللعين لا ورنا ني باري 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 سي نتني موم إبليس بو فولين فك نيوم نتني نيغي يتوا lo xamne du len jural njariñ mukk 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 lam len di jural dal aw ay la len di jural mo xam ayu aduna la wala mu len di jural fitna ëlëk yowmal khiyam lool rek la len xeer waaw ci lañuy xey ci lañuy gontu wastahalo ñay yittewo moy ñay soxlawo iblis war na len ba ñay soxlawo bi ilmi ma ci xam lo xamne la yanfa'u du jariñ fil qabri ca bammel wal hasri ak dekki ga moy sang ga wama aqam kam bo xamne la ya dafa du jagn hanhum walif len azab rabbihim bugulum sen borom yawmal jawabi sun yaqare ba wanhamuko ñu nur rek fil ghafalat ci ay tiagante wal hawa ak banex mune iblis war na nit ñi ngi yitte wo ak keur keure xam kam bo xamne do amal njariñ ci ëlëk bammel wa ñinga yitte wo xam kam bo xamne ëlëk buñ duggé bammel xam kam bobu du len fa amal ben njariñ xam kam bobu lañuy keur keuro diko wito ña nga yitté wo xam xam bo xamné bu ëlëk bu dékki joté ñu fang leen jital leen fañuy jëmé seen borom tabaaraku fa leen sun borom wara atté ña nga yitté wo xam xam bo xamné du leen fa mëna jariñ mbugalum sun borom tabaaraku ta'ala ña iblis dal ma nga leen wa jital leen rek ña nga noor jëm ci ay tiaganté waye ña nga noor jëm ci seen banéxu bakkan rek loolu leen iblis xeer fa laysu kullu al-ilmi jëb bepp xam xam sah tawa muy laq na fan jari waye walay sa kullul ulama'i det borom xam xam yep fistiwa'i ñuy yamo du ci gëna xam xam bo gis rek nit ci de ko keur keure xam xam boba am na jari waye du ci gëne borom xam xam bo gis moyam man na am xam xam ci bopam amul ngañ waye nit ka ca bopam namuy jëfëndiko xam xam ba ak nam koy jàngé koka mom manam ca ngañ la ca mom lay bayiko ah mi ngi melna sawara amna ngañ manam mané amna janib ijabi amna janib falbi waye ca nit ke namay jëfëndiko sawara wa nak man na ca talu dekk man na ca faga galum rew waye amna num koy jëfëndiko nak man na ca jariñu ba togg ca wala mu def ci lam bëgg def waye amna num koy jëfëndiko rek mu jurool ko fitna naka nonu xam xam itam non la amna no koy jëfëndiko fitna la lay jural mbugal la lay jural musiba la lay jural waye amna no koy jëfëndiko nak mu jural law yiw jural kanen aw yiw dal di dundal diine naka non itam borom xam xam yi ñepp ma ci mu yam kenn ku nek ak la la soof ci xam xam ndax fa fil ulumi amna ci xéeti xam xam yi ma xam xam bo xamne yuqassi day wawal al khalba khol wayujub da fay waral al kibr ray wayunsi da fay fatelo arabba borom bi ndax amna ci xéeti xam xam yi xam xam bo xamne boko topé lam lay jural moy dalay jural xol bu waw la lay jural reuy waye dalay jural nga faté sun borom tabaaraku wa ta'ala naka nonu xam xamu sharia bi rek nga xamne ñing koy jang amna nokoy topé ba geeju ca
bu fekente ne boole wo ci xam xamu tasawuf xam xam bobé da fay mujj ba day mujj yobé la xol bu waw ndax da ngay yek sa bop waye itam da lay yobé ak reuy waye da lay yobé ngay feug sa dënd waye da lay yobé ngay faté sa borom tabaaraku ta'ala bo ci boole xam xamu tasawuf bo ci boole tasawuf nak bi nga jangé xam xam bi ba noppi nga boole ci tasawuf tasawuf mo lay jangal ne ah xam xam kat lum bari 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 bala am jeriñ nga jëfé ko boko jëfé itam tasawuf batay moy dik taxawat ci xewet ni jëf ji lum bari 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 ta sel la loko jëf ji amul jeriñ waaw bokay selal itam tasawuf dik taxawat ci xewet ne la ah ginaaw yang koy selal way ak mujj rek am solo de ginaaw faato go deego xamugo loy mujjé ni nga départé xamu ba xam ndanga ni mujjém dit ndax amna ñu la fi jitt won fofu waaw apu eppon la xam xam dakon la jaam yalla way gis nga fañ mujj su ko defé xam xam sari manam tasawuf mo lay guidé di li jubanti nan la ni ngay def na ngay def yi def na waaw wa hakaza naka noni la ngay bolé ngay ñew ci xéti nawafilay bi sawmi ci wor xéti nawafilay koori nga farlu ci gor gor lu ci bu baakha baakha baax ginaaw ba farata yi jallé wal awradi ak werdi nga gor gor lu ci bu baakha baax werd moy lo xamné waru la won waye ya ko warlu sa bop saf ko sa bop sakal ko waxtu ci ëb lim diko ca def bu waxtu wa joté bu waxtu wa jallé sax nga fay ko ngir bëgg teunk sa bop ci ak jaamu yalla wa dikri ak di tuddu yalla lo bari wa fikr ak di khalaat sa digënté ak sa borom magay gaag yu dem non fi tamadi ci ak sax mune yépp wa bi tasadduh ak di sarx wa jazbil mal ak di ñoddi alal ila sawil haraj jëm ci worom aajo ya li wacc hil wali nga def ko ngir jëmmi yalla mi nga xane moy kilifa la fiya ma rawate na nak fadilatul ayami way gëni bisi mahal aqarib andak jega yalla yi wa bil idami ak ci way mag mune na ngay wor korung na fi la bari na ay bis yo xamne yu baxa wor la yo xamne ñu koy tuddu dana la ko wutal buntam special di la ko fa leralal wal awrad ngay werd dana la ko wutal buntam special bu agge leralal fa werd wa dikri tuddu yalla dana la ko wutal buntam special bu agge jangal la ko wal fikr ak di khalat dana la ko wutal buntu fi tamari ci sax wobit sab ak sarxe momitam dana la ko wutal buntu leral la ko ngeneel yaage ci aji yep de ci farlu ci xeti jaamu yalla la bok bu li yam ci faratay rek ndax fa nga jëm dara ci mbax du fa doy lo fa yobbu rek bo agge xeb ko waye lo fa yobbu ci moy yalla nak bo agge mu reey fa yow da ngay jël alal diko jox ñiko yitté wo di dimbali ñiko aaje wo waye lepp nak lum ci man di doon rek def ko ngir jëmmi yalla sun borom tabaaraku ta'ala bu ko def ngir puko rew bu ko def ngir lenn def ko ngir jëmmi yalla sun borom tabaaraku ta'ala jaamu yalla yoy ngay jaamu yalla mo xam woor la mo xam werd la mo xam zikkar la mo xam sarxe la ah amna bis yuñ taamu nak jaamu yalla yepp baax waye dafa am yalla nak moy tam ay bis nak diko ci def niko yalla tanni ay bereb ci bereb bi tan ay bis ci bis yi naka nonu la tanni ay nit ci bir nit ni non la itam la tanni ay waxtu ci waxtu yalla tan na makka ak madina ci bereb yepp tan na yonent bi ci mbindef yepp waye tan na aljuma ci bis yepp waye itam tan na njel wala nga ne tan na waxtu aljuma ci mbollem waxtu yi ngay tamu bis yoy nak di ca def xéti jaamu yalla ya day am solo lol waaw jaamu yalla yi dana lako limal mo xam bis yi ñi wor ak yeneen yi demé non alal yi tam bokoy joxe ñepp nak manam nga dimbali képp ku dib julli rek baxna amna solo lol nga def ko ngir jëm yalla waye nak mahal aqaribi nak nga rawate na nak nga dimbali sa mbokk mu la jégué ndax bo dimbalé sa mbokk mi la jégué ñaari anam da cey dajé def nga ndigalul yalla moy sarxé waye itam jokk nga ak bokk kon ñaari anam daal na ci dajé wabil izami rawati na nak nga diko def ci nit ñi mag ni manam nit ñi nga xamné yalla sun borom tabaaraku ta'ala mo leen magal yalla sun borom tabaaraku ta'ala mo leen darajaal jox leen cër bu mag bobu ah ngay jël sa alal di leen jox ngir jëm yalla mo xam dañu mag ci ngir xam xam wala ñu mag ngir juddu nga xamne yalla moy def lola ah ngay jël sa alal wala dañu mag ngir taxawé gi nga xamne ñu ngi koy taxawé diiné ngay jël sa alal di leen jox kon bu boba
rawatina ñooñu yeyep nga di ci farlu ndax fa nga jëm dara du xoré wal iktisab ak faggu abadan faw bil amal ci jëf bi niyatil khair ci yene aw yiw nak bi khair malalin ci ludut yoqat bi ghairi malalin ci ludut tayel mune batay bok na ci li nga xamne lo wara dundal sa waxtu la ndax dañ la ci fay yiw reere moy ngay liggey nak liggey lo meuna tedde liggey lo meuna teddale sa njabot liggey lo meuna dimbulé mbokk julit mo xam kay commerce di jaay ak jënd wala da ngay sam wala da ngay liggey ci sa doole ñi lay fay wala da ngay liggey ci sam xel moy ci sam xam xam ñi lay fay wala ak lu mën di doon rek ngay jëf ngir loko teddale sa njabot ak lo tedde yow sa bop way ak lo dimbulé julit ñi lol lepp da fay taxaw taxawayu jihad bu fekke jaarale nga ko ca yoon wagn ko wara jaarale mom liggey wa faggu wursak bu fekke jaarale nga ko ca yoon wagn ko wara jaarale lolou da fay am tiyaba da fay am taxawayu jihad le ko koy def nak mu am tiyaba jihad lolou wursagam diko fekk fami wara manam diko fa fekk ndax fami jëm dara du fa def way lepp nak la ci am solo nak moy ngay yene ci wiw rek ndax bu fekenteene da ngay liggey wa hakasa naka noni la ci ulama yi nek na ci borom xam xam yi xawmun aw nit ño xamne jasa'uhum sen pay khadan elek radan alkande dong lay don wala mun ak yedel yan ci al muslim ndax mune amna ci bir borom xam xam yi ño xane bu elege yowal khiyam bagn taxaw sen xam xam ne jember taxaw xam xam bu bari bobu lamuy bari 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 duñ ca am ludut ay alkande ki yedel rek duñ ca am ludut alkande ki yedel rek yalla yalla musal ci xam xam bu mel non وفي النظام شيخنا نك نتي وي سونو سيرن با الهلالي تاي الهلالي موي ابي العباس الهلالي رضي يالنا گرم عنه ولكو الله يالا ذل جلال يالا ميغا خامني موي بروم ماغي ابو مانام شيخنا الهلالي موي ابي العباس واخنا داي نينا العلم خم خم ما موي خم خم باغا خامني اك سبا فاغولنا بروم خاصيه العليم رجل اجي yalla mi nga xamne moy aji xam wa khasiyatul alimi ragal aji xam faman khala kep ko xamne wetna minha ci ragal yalla xam xam bo xamne daf lay duggal soop la ci ragal yalla lu xam xam ba bari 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 fa jahilun aji reer la mulim kuy dikel luñ kay yedd cheikhul ilali neena xam xam dal daf lay jural ak ragal yalla waye bu fekente na xam xam bi juralul ak ragal yalla xam xam bi duxut sa digeunte ak tan doxut sa digeunte ak wor doxut sa digeunte ak lek aleli doxut sa digeunte ak nangam nga xamne beuti nit ñi dal la waye bo bero rek yow def nga naka sud non mu ne ak lu xam xam ba bari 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 koko courier la rek mu ne khultu waxna man cheikhul khadim radiyallahu anhu ne falaysa yanfahu du jariñ al abd al jam ulumun xam xam yo xamne yarumha danako sakku li hubbi madhin ngir bëgg aw tag la yere mu du dag mu ne man nak waxna ne a nit ki nak jambi na xamne bu fekente na jang na xam xam ak lu xam xam ba bari bari waye xam xam ba daf ko jang rek ngir bëgg ñu tag ko diiw am xam xam diiw fi raw diiw moy borom masala yi diiw mo jexal téré yi diiw mo bind téré sangam diiw ni téré sangam mom dal tag wo rek la ci bëgg a xam xam bobu amuñ jariñ ndax yene ja selut yene je mo selut wala lati bi cegena xam xam bo xamne itam yutlabu def nako sakku li tasabuhi ngir rawante awil munafasat wala ngir epplante kal munafiq lu melni nafiqante mune xam xam bo xamne itam nit ki dako sakku rek ngir diw ma fa raw rawuma ma fa raw wala diw ma ko epp xam xam epp ma xam xam ma ko epp xam xam yow dal ci maidan bobu rek ngay dox diw epp xam xam nga bëgg ñu classer la fofu rek waaw ci cour de grand yoy nga bëgg ñu la fa yob diou fi ap xam xam lek yow dal buñ la waxe buñ la takale badji bob rek yow motax ngay sonu gude ak beccat han wala xam xam bo xal ak nafiq la lay yobbe bu deug jote doko wax wala bu fekke deug gi amna fum fete doko wax wala li xam xam bob amuñ jariñ ndax yene jaar selu wala li fi di ci gëna xam xam bo xane yut la bu def mako sakku li tabaduri ngir ñeekelante ilal fatawi jëm ci ay ubbe wal qada'i ay at abairi ajlo di ci gëna xam xam bo xamne itam nit ki daf koy sakku ngir ñu fal ko ndomb ak tank mu nekk ab qadi ab atté kat di atté su ko defé am ci daraja am ci koomu aduna lool do nga tax muy jang mom dal da fay jang ngir bëgg nekk qadi wala sax mom da fay jang ngir bëgg nekk mufti
nga xamne ku am masala dal di ñew ci mom ku am ab gag gag ñew ñew ci mom nga xamne mom dal lim bëgg ñu ne ah diw de ku am masala mo yobbu mu ubbe la mom dal lool dong moy fastefa mu ne xam xam bobu baxut ndax yene ja selut al mufti ak al qadi fi len até mufti moy ko xamne da ngay ñew laaj ko atab sharia mu wax la mbir lu ci sharia wax rek mom fofu la ci yam fofu la dolem toll legi nak bu la nexé def bu la nexé baye nga xamne mom amut dolay galane dang koy def al qadi nak moy ki nga xamne bu mbir xewé dalay wax li nga def de li la ci sharia até li la ci sharia até dadi sañ nak galaca na la defal wala bayil su ko defé ñaar yoy nak moy aduna moy doxinu aduna bude sun nit yi sun serign ci ño taxaw taxawayu mufti bude nit yi ngor yi nak ñoy taxaw taxawayu al qadi mune wala lasi du ci gëna xam xam bo xamne yatlubuhu dana ko sakku al insanu nit ki li ajli an ya'buduhu ngir lako jaam rek al aqranu masbi du ci gëna xam xam bo xamne nit ki daf koy sakku rek ngir ñu na ah mom de ak masam ñim tolol jamono nit yi jamono mo fa raw su ko defé nit ñi ñew ca mom di teureulu mu am mbolo ñu wër ko ah nga xane ñu koy demal alarba diko bayel ay tol lool rek mom dal lool moy jup wayam mbolo mi wër ko rek ñu lan diiw la fa nek ci mbolo dara ja nga riir lool rek moy jup lu way bi wa muy taxaw di fet di fotto ay loxo ko rabbi baram lool lu jup lu way bu fekente ne nak mom jang gi ak xam gi liñ ci jublu moy ngir xettali nit ñi ba xam le ñu xamut ñu xamal leen xamal leen lan moy diine lool moy jublu way bi lanen lu ko ca fekk daf ko ca fekk ci xéeti trangay aduna waye dal li moy jublu way bi tax ci jublu way bobu ci la nek ba jamono ji nga xamne benn jamono musu ko soppi kon bu boba nak kenn du ko ca wax dara walan lati di ceegena xam xam bo xana yufna des na jeexali bi ci mom azzamana jamono ja billahi ci pawu mak wala hib ak pawu gona ya ikhwan yum bok wala xam xam bo xamne nit ki daf ko jang waye bam ko jange ba nopi nak min ko yobbi ay fof ak fofantu min ko yobbi am fof ak fofantu xam xam bo xamne lam la yobbe moy ay teug ki waye fecc rek wala tiaxani aduna yo xamne amut ab yublu way ah nga xamne dal xam xam bi dula yobbe jaamu yalla dula yobbe sel do dem ba sa xol toy sax nga jaamu yalla yow dal masala mu dik nang ko xam rek waw mune du ci gëna xam xam melna wala lasi du ci gëna xam xam bo xamne yam la uday fessal khalban qal hasadan kinyan aw hiqdan wala sahar aw kibran wala ray wa yahrimu tamay khani al huda ak juk waye xam xam bo xamne itam nit ki daf koy jang ba noppi waye lam ko yobbi moy xolam da fay fess del la kañan waw ñu ne bu ñe diw amna xam xam sangam soxol bi di bëgg de ngay bëgg tak ah diw amna nangam ngay bëgg de lutax moy kenn wuruma raw kenn wuruma ap xam xam aw xeqdan wala ngay bañ nit ko xamne ci benn sabab waranut buy tax nga bañ ko wala xam xam ba yobbe re ak reey ah mu ne xam xam bi dal taxul ñe wax xam xam ba am ñari wala lati di jëgër xam xam bo xamne yufdi da fay xëc ñot di mo da fay xëc ila tabaxu di jëm ci bañante awi tanafih wala xëccu ci walu diine moy xëccu ci ay masala awi tanaxuli wala tepente moy firente xam xam bo xamne itam lam la yobbe moy nga bañ sa mbokk rek bañ julit bi rek wa loolu la xam xam ba yobbe wala xam xam bo xamne lam la yobbe moy guddek beccek subak ngoon ci werante ci diine rek werante ci diine nak bu fekente ni ngir leral deug ta kuñ yaay nga nangula loolu mom amul ben sik sak bu ci nek ne bax waye bu fekente ne yow werante ci diine bo xamne yow bu deug leron itam do nangu ta leer nga ne ki ngay werantel bu deug feñe itam du ko nangu ngeen di xëccio ci loolu rek xam xam bi loolu dong nga tax nga diko jang wala tepente moy bu ki ënde masala yow itam nga dajji loolu dañu ni wan masala tek fa mu wax li nga dajji wat andi loolu tek mu wax li nga dajji wat andi loolu dong nga tax ngay jang ah na nga xamne yeena ba selut bokut ak nak nga jang ba nopi nak mbir jaar nga leral lañ cey leral ci walu sharia ah bo noppé nak bay bu diké bu nari andi xulo nga bay waye yow da leral nga la ci position sharia ak la ci sa dégg dégg ak fama tollu su ko défé nga yam fofu lolu mom des ko tuddé xëccio des ko tuddé ni dama na ndax ko nari andim lan nga leral la ci sharia wax ah dadi bayyi nak dadi jublu ci jaamu yalla ndax bo jublé ci bo taxé ci wédenté ak tépenté man na jéxal sa dundu ndax nit ñi mom lo tégg rek ñu tek fa la neen wala la fi du ci gëna xam xam bo xane yufdi da fay xëc ci nit ki ila ta'asumi jëm ci mag magulu wala takabbur ak reey reey wala takhasim ak qulu xam xam bo xane limi yobbi nit ki moy feug dënd ma fi reey ma fi man aw ma jéxal téré ma jang ba wonu lef
wala mu lay yobbi ngay reey reeylu wala yobbi sax bay xuloo xam xam boobu xamal ne amul njariñ kat xam xam boo xam ne xuloo rek la lay yóbbe xam xam boobu xamal ne du xam xamu tasawuf tasawuf jàngalewut loolu de wala la si di cëgg na xam xam boo xam ne yuf di dafay xëcc nit ki ilal jidaali jëmee ko ci xuloo wal xaysi ak mer wal maqati ak mer mu ñaaw a ñaaw mooy sànni awe xitaali wala xeex sax far xam xam boo xam ne nit ki daf koo jàng waaye lam koy yóbbe lépp mooy xuloo rek dàggente rek waaw dàggente rek ak mën naa dàggante mën naa dem sax ba saagaante mën naa dem sax ba yéefarlonte mën naa dem sax ba génne nit ki sa morom ci diine xam-xam boo xam ne lim lay yóbbe mooy mer rek ak sànje xam-xam boo xam ne mën naa dem sax ba yóbbe la xeex waaw dóorante ku fañante waaw xam-xam boobu xam nga ne ngir yàlla tax a tudd te bu dee tasawu jàngalew xam-xam boobu walaa la si di cee gën a xam-xam boo xam ne yu ci ëllëg des na ko def faxan mu dik fiir yen xutaami ñeel poñetum adduna bil jam hi ca dajale alal rek wal man hi akuk aay bañ caa joxe wak iksaar kalaam ak bari wax rek wej wej fiñ la fekk yaa ngi wax mu ne xam-xam boo xam ne nit ki daf koo def mu nekk fiir nga xam ne lim ci jublu mooy fexee am adduna ju jag rek waaw fexee am adduna ju jag fexee nax nit ñi campagne nit ñi bañ jox ko alalam waaye nag du cee gën a ngir jëmmi yàlla suñ borom tabaraka wa taala rek a tax waaw jublu wu ci jariñ jullit ñi waaye lim ci jublu mooy fexee na addunaam jag rek waaw nit ñi di ko jox adduna mu leen cee laaj alal ak yu deme noonu loolu dong mooy jublu waaye waaye jëfu ko ngir jëmmi yàlla suñ borom tabaraka wa taala waaw su ko defee foo ko fekk nag ma ngay wej wej yi wax rek waaw foo ko yor foo ko fekk ma ngay yor micro di wax mu ne xam-xam yi yépp amul njariñ ci tasawuf xam-xam yi yépp bu dee tasawuf tasawuf nee na xam-xam yi amul njariñ mu wax la ban xam-xam moo am njariñ mu ne bal li fi nekk naafi on ilmi aji jariñee xam-xam allasi mooy xam-xam ba nga xam ne xad allama xamal na fatan cam si ayoba na sihi ay bi boppam wa alima tam xam ko xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi nga xam ne danga koy jàng ba noppi mu xamal na sa ay bi bopp nii nga mel naa nga mel nii nga mel naa nga mel ah ba noppi nga xam ko nag xam-xam bi nga xam ne boo ko jàngee dana la xamal ne ah nangam ak nangam ak nangam kum nekk ci yow ayib ak sàngam ayib sàngam mi ngi ci yow waaw xam na nangam ak nangam xam-xam bi nga dalay jàngal nangam ak nangam kum nekk ci yow rëy ngi ci yow nangam ak nangam mandarga sàngam mandarga sàngam kum nekk ci yow kañaan a ngi ci yow te kañaan kum nekk ci yow nangam ak nangam la cay fekk xam-xam sàngam kum nekk ci yow soxol baaxut wa xamal la sa ayibi bopp bu ko defee boo jàngee xam-xam boobu nga xool sa bopp nag bu fekkee mel nga noonu nga xam ne yow mii kat yaa mel noonu waaye nga xam na nga cay génn xam-xam boobu mooy am njëriñ wa jarrahoo te xam-xam ba itam da koy bijj da koy xëcc moom ka ko jàng li sabri jëmee ko ci muñ muñ ci lu neex ak muñ ci lu naqari dana la ko jàngal dana la ko wutal bunt wa saxaay xam-xam ba da koy yóbbu ci tabe xam ne adduna du dara loo fi am da ko fi bàyyi mu jaamu ci yàlla ci alalam wal xilmi mu yóbbe ko lewet waaw wal xilmi mu yóbbe ko lewet ndax wuute ci masala wërte tegtale noono nga yéene ñépp jàmm yéene yépp aw yiw wal ixlaas waaye xam-xam ba itam da koy xëcc jëme ko ci sellal lu muy def lum tuut tuut ak lum bari bari mu def ko ngir jëmmi yàlla sun borom tabaraka wa taala wal xayaay waaye xam-xam ba itam daf koy xëcc jëme ko ci kersa kersa digganteem ak boroomam waaye mu am kersa digganteem ak ay moroomam wa sadqi xam-xam ba da koy xëcc itam jëme ko ci dëggu waaw dëggu ci ay wax dëggu ci ay jëf ni mel ci kaw nu mel noonu ci biir wal xalwati ak di wéet nag waaw di wéet di xalaat boroomam tabaraka wa taala waaw ndax ci wéet ci ngay mën a amee yenn maraatib yi waaye bu fekkee da ngaa jaxasoo nit ñi rek coow co maanaam wej wej ji bu dég ba cëg subaa ngoon waxuma la waaye say waxtu dana neen waaye boo moytoo sax sa jaamu du sell wa tafakkuri ak di xalaat bil xal bi ci sa xol wa nazari ak di settantal wa tadabburi ak di settantal ba tey xam-xam nazar buñ ko waxee mooy ngay settantal ci wàllu xam-xam ba mooy settantal boo xam ne ci wàllu xam-xam la a tadabbur nag mooy settantal boo xam ne ci wàllu xol la xam-xam boo xam ne daal da lay yóbbe yooyu wala taxallufun ak ngay jukkowoo bi xuluxin asanin ci jukko ju rafet fi sarri ci lu nëbb wal jahari ak lu feeñ bi xayril ixani ci lu dut ak mbañeel xam-xam boo xam ne daf lay yóbbe nga jukkowoo jukko ju rafet jiñ jàngale ci sharia xam-xam boobu moo am njëriñ moo xam ci zahir ak ci batin wa jarrahoo te dana ko xëcc moom xam-xam boobu lil xaw fi jëm ci ragal yàlla dëgg wa tawakkul ak wakkiilu ci yàlla suñ borom tabaraka wa taala dëgg wa zuhdi ak dëddu adduna wa rajaay ak yaakaar wa tabattul ak futtiku ci ak jaamu yàlla wa axraja te dana génn al xirsa xir
ما هل تفات عندك ديك جيستو إلا بابا راجم تي مينير سي أي ما أوقات تي وقت بوم ماندي دون خام خام دي أم جيرين موي خام خام بيغا خامني دا فلي قتش دي لا جيمي تي راغال يالا راغال سون بوروم تبارك وتعالى تي ظاهر اك تي باطن خام خام بو خاني بوكو جانغي دا فلي يوبي nga وكيرو لو تي سون بوروم تبارك وتعالى سا ليپ nga جوخ كو يالا سون بوروم خام خام بو خاني بوكو جانغي دا فلي يوبي nga ددو يالا nga ددو ادنا ددو ادنا نا تيبل وول ني موي ليك لو مانام سولي ساغا راك ليك لو بون موي دا غاي ام ادنا با نوبي nga wolbati ko wan ko ginaaw waaw nga xamne dang koy wan ginaaw ci soxol da la ko jangal ca kanam war rajaay xam xam bo xamne daf la yobbe nga yaakar yalla sun borom tabaaraku ta'ala sa yaakar jepp nga wëru ko ci sun borom tabaaraku ta'ala wa tabattuli xam xam bo xamne boko jangé daf lay ñaax nga futti ku ci jaamu yalla sun borom bu wéré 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 nga xamne do jaamontu yalla xam xam bo xamne boko jangé da fay génné xër ci sa adda da fay génné xër ci soxol xër moy suma amé nangam bëgg na nangam di xër di mebet di tek rek ndax loolu mo génné won adama aljana andak di gestu nit japp ne nit amna njariñ amna lor waye da ngay japp ne nit bu amé njariñ lolé ci sun borom la bawo bu amé lor itam lor jojé ci sun borom la bawo ndax njariñ ak lor deug ci sun borom tabaraka wa taala lay bawo ci waxtu man wa akhraja dana genn al hasada kanyam wal takabbura ak reey wal ghayya ak wir wal hiqda ak bagn ku bax wa ujban ak nawjaf qad jara bo xamné dawna xam xam bo xamné boko jangé da fay genn ci sa xol kanyam dana la jangal kanyam wa takabbura reey dana la wax lan moy reey ci bir téré wal ghayy ak bagn ak rir wal hiqd ak bagn ku bax dana genn ci al ujbu nawjaf yep xam xam bi dal mo wax bi am jeri wajarahu dana ko bijji moy dana ko xec mom xam xam ba ila nasihatin jim ci labir abadan faw wasilatin ak jok lil muslimin julin yep li zamadi ngir yalla niñ jublu ci ay ay mune xam xam ba dana ko yobbe muy labir julit kep ko xamne gis na la koy ba jeri wala neena ñew fi bay kon xam xam bobu dal moy bi nga xamne daf lay ñod nga labire julit bo gisé lu koy jariñ nga wax ko bo gisé lu koy lor nga labire ko bil hikmati wal mawhizati al asan wax ko ko ci waxin wu rafet ak di jokk julit ñepp mo xam ki nga bokal tariqa wala ki nga bokul tariqa ki nga bokal mazhab bokul mazhab ki nga bokal xet bokulen xet ki bokul melo wala bokulen melo ndax innamal mu'minuna ikhwatun xam xam way xam xam bo xamne daf lay tekkale sa mbokum julit xam xam bo xamne daf lay deudele sa mbokum julit xam xam bo xamne daf lay taxa bañ sa mbokum julit xamal na xam xam bobu du ab xam xam ndax fal ilmu xam xam in lam yufdi ndegam bijji wut sax san jëm lin huda jeme ko ci njuk fa innahu nak xam xam bobu yajruhu dana ko bijji ila rada jeme ko ci alkan xam xam mom bu xese dug ci nit du ko baye ci dem na melo ben mu jëmele ko mu nekk nit ku gëna bax waye wala mu soppi ko def ko nit ku gëna yees waye xam xam bu duggé ci nit duko bayyi rek mu nekk nitu ordinaire waw nit ku xamul dal moy nekk nitu ordinaire waye nit ki bo xese am xam xam waw xam xam ba ben mu tagat la manam fekk yeena ji rafet soxol sel nga tagat xam xam ba mu jaarale la ci yoonu bax nga nekk nit ku gën nekk nit tanef tagatalé yeneen nit ngir roy gañu roy ci yow wala nga am xam xam ba nopi jeufandiko wo xam xam ba jaar wanen yoon wala nga jeuf jeneen jeuf yak sa bop yak ñeneen ndax borom xam xam bu fakkastalo rek dana yobale mbok mbolo yu bare bare waye borom xam xam itam bu deggele dana yobale ñu bare bare xala waxna kan mo wax imam ghazali neena wa man ahana kep ko xane dimbulena man khadik tasaba ko xane faguna ilman xam xam wama talabta sakku ko li khairu dunya aduna dong nga tax muy sakku xam xam bobé nga dem dimbali ko ci xam xam bobé tax xam nga ne xam xam bi muy sakku kat ngir aduna dong nga tax mu diko sakku bu ko amone itam lol dong la koy dé fa innahu naka aji xamlé jik manam yow may dimbali nit ki bam am xam xam bobé sharakahu aji bokk la ak mom fi ma jana ci ram togn ka ba'ih sayfi mi ngi mel aji jaay jeesi li listin ñal ab sa ci kamuna bo xamné nebbuna ah mune ki nga xamné da fay sakku xam xam da xam xam bi mi sakku ko sakku dara ngir luddut aduna dong tax mu sakku xam xam bobé da nga xamné kat yak dimbali nit ko ké ci walu manam yak ko ko dimbali ci xam xam bobé yéena bok toña nga lum ci def mi ngi melni nga fekk ab sacc xam nga ne ki ab sacc la xam nga ne ki ab agresseur la nga diko jaay bagage lu mi agresser wala lu mi gañ nit ñi waaw lola yéena ko bok atté su ko defé motax nit yalla yi buñ manam buñ kenn massa ñew di sakku xam xam
dañuy nem dañuy geustu ba xam ki limi sax muy sakku ngir yalla rek tax muy sakku wala ngir amna lanen lu ca laxasu buñu gisee ne ngir yalla dong nga tax muy sakku xam xam ñu dimbali ko ci waye biñu tekke ne gis na lanen lu ca laxasu nak ñu dal di koy téla yewi dal di koy yabal fanen mu dem fa fa lay mu xam xam la di kasratir riwaya du ceegi ne moy barik ay netli rek bal li fi nek innahu nak xam xam dal nurun leer lay don ma abdiraya andako xamé xam xam du ceegi ne moy nga jang li ci téré rek waw masala yuñ wax ci téré yi nga ne téré sangam bind nako nangam di andi li ci téré ga lolu xam xam la waye ndax lolu moy xam xam bi gën ndax moy xam xam biñ tam ndax moy xam xam bi nga xane boko amé rek war nga tok fasse say lox dedet xam xam deug leer la go xane yalla sun borom tabaraku taala daf koy sanni ci xol nga xamé mbir ye deug deug نوكي امام مالك واخا وانا ليس العلم بكثره الروايه وانما هو نور يقصفه الله في قلب من يشاء خم خم دال دي تيغينا موي باري نيتلي ريك واو تيري سانغام واخنا نانغام مساله سانغام مانتي تيري نانغام لول خم خم لا وايي خم خم لير لاي دون nga xamne yalla sun borom daf koy sanni ci soxal lool nak bu lako yalla defale moy fo tollu da ngay samonté maguk yalla gi di tewlu kawek yalla gi di tewlu itam ndax ya nga ca yoon wa wala neko ca yoon wa di taylu maggu yalla gi ak sax xebu yow njam si lolou moy xam xamu diray ñu xam xamu diray nak bokk na ci li lay dimbalé ngir nga man ca sun borom xewale lako moy ngay fataliku loy bari nga bari loy fataliku de ak wextanu de ak sukrat ak la ci aju bo ben ñaar bi tam moy ngay fat ndax boy fataliku de lo meuna nek rek ak lum reey reey da nga xamne yow mi kat bisa ngi ñew ci sa karam bo xamne mënoko burung lu mënoko jéggi jall ñaar bi tam moy ngay fateliku bammel ak xataayam ba ak tangor wa ak wetaayam ba ak la ca nek ci ay laaj ak la ca nek ci ay fitna yoy nga diko tek ci sa kanam ñettel bay tam moy ngay fateliku dekkii ak taxaw sey jëf ak layo ba ak fayga ak lepp lo xamne mak nga ko def sun borom tabaraku taala dana la ko fay li dal nga diko fateliku lu bare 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 dana tax sun borom tabaraku taala xewale li xam xamu diraaya bobu nga xamne moy am jariñ ndax xam xam mom la ci lubbu bala ndax budé masala yi man nga gis ko xamné déggud manam du ëpp julli saxfar wala du jëfé diiné saxfar nak waye mu am xam xam ñaar yoon lañ fi gis ab nasaraan dégg arab mëna fi téré arabiy ñaata lañ fi gis am nasaraan jang alquran mëna jang alquran waye nak ndax loolu mu am xam xam bobu rek daat nay tax mu raw daat nay tax mu gagné nak iblis waxon nañ né wax nañ né amul kenn ko rawon mbirum balham ak mbirum bersis nebuut ci kenn kon xam xam diraaya lay do kon faqhu sit na nga jublu bihi ci xam xam bi ngay jang da koy bamtu wat rek waxon na ko wëccël jëlil ngir jëmm yalla ni aji mag ya fa tayo ciamsi kon tajit da nga fek jasa ak sak fay na'iman muy ay xewal sabata bo xamne soxna boy jang dal na nga jang ngir jëmm yalla sun borom tabaarak wa ta'ala rek su ko defé bu ëllëgé cionay jangama ak la nga am la nga sun borom tabaraku taala digge ak yonenti bi digge ko ci koy jang ak koy sakku xam xam bo demé da nga fekk seuk pay mu nek lu reere ndax innal ladhi laka ka nga xamne lam yakhsha ragalut rabbul alamin borom bindefi laysa bi alimin deet muy borom xam xam wala afna ak donta jeexalon na alfunona xeti xam xam yep mu nek ki nga xamne ragalut yalla sun borom tabaraku taala ak lum am xam xam ak lum bari bari xam xam donte regalu sun borom tabaraku taala xamal ne amul xam xam ndax innama yakhsha allaha min ibadihi al ulama yalla sun borom neena ñu war ragal yalla moy borom xam xam kon nak nit ki jeexal tere yi ba wonu le te regalut yalla sun borom tabaraku taala taxon ñu tudde ko borom xam xam de jeexal tere yi taxon ñu tudde nit ki borom xam xam su ko defé kon ñu taxaw fofu ba dik dajata yeen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.